bismillah kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu Fahmi Mudakkir muy fàttalante ci alquran loolu itam yóbbuñu ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ak li nga xam ne mooy ay jaar-jaaram min al bidayati ila nihaya fi sirati Cheikh al Qadim ñu toll ci suñu dars 38 di fanweer ak juróom-ñett toll itam ci fi nga xam ne fi la sëriñ bi jeexale ngan ga ci Daaru Salaam jàll fa nga xam ne mooy Daaru Alimul Xabir di fi nga xam ne moom la joxoon sëriñ Daam Abdourahman dikk googu itam ni ñu leen ko waxe woon rek am nag wuute ci taarix boo toppee ni sëriñ Moustapha nettalee radiallahu anhu moom ci juróom-ñeenteelu fan ba fa la fa bàyyi ko juróom-ñeenteelu fan itam maa ngi ci jiblu fan yi nga xam ne moom la am Daaru Salaam waaye jiblu ma ci fani weer wa ndax bu dee ci weer wa maa ngi tombé kon ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ndax ci ñaar fukki fan ci weer wi ci la ñëw Daaru Salaam ni sëñ Moustapha nettalee ne Daaru Salaam juróom-ñeenti fan la fa am kon ma ngay tombé weeru koriwa di jeex boobu nag ci la ñëw fi nga xam ne mooy ndaam kër sëñ Daam Abdourahman ma waxoon nag ne am na nettali yu saxal ne kër sëñ Daam Abdourahman ñëw na fa ba noppi delluwaat Daaru Salaam Daaru Salaam toog na fa ba am fa lu mat weer ndax weeru korite wa deena bañ dugg ci weeru digg wa ba amaat ci ñaar fukki fan mu door faa jóge loolu am na ñu ko wax waaye li am solo rek mooy kon ñu xam ne sëriñ bi bàyyi ko na fi nga xam ne mooy Daaru Salaam ñëw ndaam ci kër sëñ Daam Abdourahman fekk bi mu fa amee juróomi fan la ko woolu woon ni ma ko waxe woon ci ginnaaw mu ñëw ëndaale sëriñ Basiiru ba mu ko yeewee la ne ko demal nga ni ma fa maa ngi ñëw ko sëriñ bi fekk see jullee si fa timis ginnaaw bi mu noppee ci timis ba def ay lawraatam ci la gisee ak moom sëriñ daamit dalalaat sëriñ bi ci néeg ba nga xam ne am néegam woon ndax sëriñ bi dëkkoon na fa lu man ñaari at njëkk muy génn di dem ci géej gi biñ waxtaane ba noppi ba taalibe yi nuyoo ñuy ziyaare ñëpp ba noppi sëriñ bi daal di soxla woo wéet ak moom ci la sëriñ bi daal di yónni itam kenn ci fere yi ci waxande yi nga xam ne yoroon na ko muy gaal yooyu wax ne nag sax ñaari gaal yi njëkk indi ba ñetti gaal lu ci ne sëriñ bi dane gim soxla du googu bañ indil ko gaal gi nga xam ne moom la soxla mu daal di koy ubbi yu ubbee gaal gi daal ciy génnee maanaam ab kaamil génne na ci ab kaamil ak kurus akub der génne na ci itam ay yére ak li nga xam ne mooy kaala génne na ci gaal nga kon kaala ak ay yére akub kaamil ak kurus akub der sëriñ bi tegal ko yooyu yëpp ne ko mooy sab sëriñ ci sama tukki bi mooy li nga xam ne mooy sab sëriñ ci tukki bi leen lu ci nekk itam sëriñ bi daal koy leeral ko lu tax mu jox ko wax ne ko këll bi nga xam ne jox naa la ko nii ab këll ca la bokkoon ne ko bi ma demee ci tukki ba ni ma wàññi ko mépp ndox moo xam ne naan naa ko wala ma jàppoo ko rek ci këll bi ci laa ko defee ne ko kaamil bi itam arafu alquran woo xam ne jàng naa ko ci téere bii laa ko defee kurus gi itam mu ne ko wépp tur yàlla woo xam ne zikkar naa ko rek ci kurus gi laa ko doon defee ne ko der bi itam rakaat yi ma julli yépp ci der bii ci laa ko doon jullee ne ko yére yi nag moom bi nga xamee ne yor bi ba mujj julli nga xam ne ca la tubaab bi di xamal ma ne dañ may delloo ci Sénégal booba yére yi la ma fekkeel ci la mujj julli yor ca réew moomee ca la ko summee
muy sëriñ boo xam ne benn sëriñ melut ne moom muy lu rëy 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 lu màgg a màgg waaye sëriñ bi nag leeral ko lu tax ana lan moo tax mu jox ko yóbbu sëriñ bu toll nii ana lan moo tax mu jox ko sëriñ bu toll nii ne ko ba ñu nekkee Jolof ma nekk ci waajtaayu tukki bi tubaab bi di ma woolu ba ma dajale woon mbokk yi di laaj xalaat te jëloo woon kàddu waxoo woon ba ma mujj wax la ne la ana lu la te joxe sa xalaat te booba mbokk yi kenn ku ci ne joxe na xalaatam ñenn ñi jox ma xalaatub jihaad donte dañuy dem ba suñu bakkan des ci ku mel ne maam Thierno xalaat boobu la joxe woon ne ko du jibbal sa bopp mbokk tubaab yi donte dañuy dem ba jeex tàkk itam dañ koy def amit ñu ko joxoon xalaatub maslaak tubaab bi rek bañ bàyyi ko ci réew mi ndax mënuñu laa ñàkk xoolal noo mën a maslaak ñoom bañ bàyyi la ci réew mi waaw xalaat bu mel noonu tam maam seexante ci xalaat boobu ci la nekkoon ba ci sax am na ku ko joxoon xalaatu ne ko daal demal rek comme dañ laa woo moom demal mu ne ko boobee nag damaa gis ne ba ma la laajee da ngaa wax ne séqoog man jox ma xalaat li nga séq ak man mooy diglu ma digal la nga def ndax booba loolu la ko suñ daam Abdourahman waxoon dana ko woon séquma ak yow di la wax ne def lii ngay def ak lii ak doo def lii li ma séq ak yow rek mooy nga digal ma man ma def li la sa borom digal nag yow yaa ma ko gën a xam waaw doxal ci li la sa borom digal rek nee na xalaat boobee nga ma joxoon sa kàddu yooyee bokk na ci li ma gën a sukkandikoo ba dem ci tukki bi te bu ma dimutoon li ma am duma ko am moo tax ma xam ne yow yàlloo nga sëriñ bu toll nii nga xam ne këll boobu wax nañ ne këllu barkeelu la boo xam ne ginnaaw bi suñ daam Abdourahman nelawee ak yére ya moom lañ ko boole waale robaale ko ko waaye nag la nga xam ne mooy der ba ak kurus ga ak kaamil ba soxna muslim mi mu yoroon di doomi Cheikh al Qadim moo ko jënd ca miraas ma bañ doolee ca miraas ma moom moo ko jënd ni ko suñ Moustapha nettalee radiallahu anhu dafa battale woon ne bu nelawee ne ko suñ Mbàkke bu su jullee te it na ko miraas suñ Mbàkke bu su itam moo ko taxaw ci ginnaaw bi mu wàccee miraas ma it moo ko doon def dañoo wax ne bañ ca tollee nag soxna muslim moom xamoon na kurus gi ak der bi ak kaamil bi fa mu nekk wala jëlee ko laxas ko ci def ko ci benn ëmb daal koy teg daan ne man soxna musli luy sama noonu ci miraas mi rek bàyyee naa ko soxna yi sama njaboot it luy seen wàll ci miraas mi rek bàyyee nañ ko seeni doomi bàyyi daan ne lenn rek laa soxla mooy ëmb bii ñu xayma ko lu mu war a jar ñu jaay ma ko fekk loola booba ci la kaamil bi nekk ak kurus bi ak li nga xam ne mooy der bi ci ni ko sëriñ Moustapha nettalee radiallahu anhu loola lañ ko jaay nga xam ne kon der boobee nga xam ne moom la sëriñ bi jullee woon ci géej gi moom mooy der boobu ndax leeral na ko ci te Cheikhul Qadim moo ko leeralal boppam suñ daama Abdourahman wax ne ko der bi gaal gi déparé waxtu ma njëkk a fekkaat ci gaal gi te ba ma bëgg a julli ñu di ma tux tuxal ba waxtu wi nar maa raw der bii mooy der bi nga xam ne moom laa jëloon sànni ko ci ndox mi fekki ko nga xam ne waxtu wa ca ndox ma la ko jullee nee na ko ba may yoor der bi ak di ko fekki sax xawuma ndax danaa mucc wala du ma mucc waaye damaa xam ne rek sama bakkan jëraluma ñàkk def ndigalul suñu borom subhanahu wa taala yàlla def na nag ba ma jullee gis naa ne sama biir taq na suuf te ndox mi xamee mu kook suuf si ci ndox mi ci la doon dox loolu maanaam ñi nga xam ne xam nañ xaqiiqa sax ñoom xam nañ loolu xam nañ bu baax ne suuf si gënt dëgër ndox mi waaw dana ko nuuru rek waaye fi mu ne suuf si gënt dëgër ndox mi waaw loolu mooy xaqiiqa dëggantaan mooy li sax maanaam du ceegi ne suuf si moo am dëgëraayu di la téye di la taawu
ndox mi ñàkk ko waaye déedéet loolu sunu borom la subhanahu wa taala suuf si ndigal la am rek ci xaw a am nu mel ba mel ne ku la taaw waaye gënta dëgër li nga xam ne moom mooy ndox mi ñooyam ki xam xaq dëgg-dëgg sax daanaka du leen xàmmee ndax ñooyam moo tax toujours rek ci yaqin ci la karaama di feeñe ci yaqin ak gëm-gëm ci la karaama di feeñe moo tax sëñ bi nee na ko bim noppee nag ci la doxaat jëm ci gaal gi daal di yor loxoom ñu daal di koy xëcc delloo ko ci biir gaal gi muy loo xam ne lu yéemoo yéemu la ci karaamaati Cheikhul Khadim ci la bokk waaye moom sax ci tawxiid bu mat rek la ko defee nee na ndax ba mu koy def sax xamutoon dana mucc wala du mucc waaye jàppoon na rek ne bu fekkee ndox mi daa am ndigal ci labal ko kon ñaari ndigal yu daje rek la ndax man tam damaa am ndigal ci sama borom ci julli waaw kay kon loolu mooy sërite bi nga xam ne moom la jox suñu daam Abdourahman mu yére yi ak këll bi ak téere bi ak kurus yi ak der bi ba fa sëriñ bi jógee nag ci la jàll nag daaru mën naan gi nga xam ne ba muy nekk Gabon la yóbbante woon maam Cheikh Anta ngir maam Thierno defaral ko ko ba defaroon fa néeg yooyu fa jotoon a nekk nam ko digale woon sëriñ ba jàll na fa ba sanc fa nekkaat fa ab diir ginnaaw ba yàlla dogal ñu dem ba yàgg kër ga daal di lakk daarul mën naan kër gi dafa mujjoon daal di lakk boo xoolee sëñ Moustapha Lo radiyallahu anhu mi ngi wax ne sëriñ Amsatu Jaxate nettali na ko wax ko ne ko kër ga ba muy lakk ci sama kanam la booba fa la ma fekk daa nee na booba sëñ Amsatu bàyyam ba mu ko jébbalee sëriñ bi da koo digaloon mu yóbbu ko mu jàngi ginnaaw bi sëriñ bi ñibbisee ci géej gi nag fekk mu noppi ci njàng ma mu dellu siwaatal ko sëriñ bi nga xam ne jamono yooyu kër gi lakk fekk na ko foofu ci Daarul Mannaan ginnaaw bi kër gi lakkee sax nee na sëriñ bi daa wax ne bu dara génn nañ bàyyi lépp rek noonu la kër ga lakke ak la fa jot a nekk ci ay bagage ginnaaw bi la ñëwaat ci Daaru Alimul Xabir te ñëwee gis ne Daaru Alimul Xabir it joxoon na ko suñu daam Abdourahman kon mënu faa nekkaat waaye ci pegg bi rek ci lañ ko defaraatal ab sanc noonu ko suñu Mustafaa di nettali na mi ngi tolloo kër suñu Cheikh Lo xam nga dëkk ba màgg na tuuti waaye ci pegg foofu lu ci lañ ko defaraat sanc boo xam ne nee nañ ca bis ba ci benn bis bi rek maanaam sàkket nañ ko mu wër ñu def fa juróom-ñaari kees te kees gu ci nekk amoon na am néeg te loolu lépp ci benn bis lañ ko def loolu nag dana wane pëstéefu taalibe yi ak seenu xër ak seenu njàmparte ak seenu fonk Cheikh Ahmadou Bamba ndax benn bis nga defal ci kër goo xam ne am na juróom-ñaar ci ay kees gu nekk nga def ci néeg loolu ci benn bis pëstéefa ko man lakk googu it mi ngi amewoon ci weeru tam xarit bi ñu sañ ci laate foofu sëriñ bi mu nekk fii ci wetu Daaru Alimul Xabir foofa nekkaat na fa itam lu toll ci weer ak fukki fan ak juróom mooy diggante bi ñu doon defaraat Daaru Mannaan sa Ibrahima Fall ak sëñ Masamba Diop Samb ak seex yu mag yooyu la ko sëriñ bi santaatoon ñu nekkoon ci doon ko liggéeyaat moom it ñu daal di koy taxawalaat defaraat ko defar gu am solo ginnaaw ba ñu defaree kër gi egg nag bañ toll ci matuwaay yi nag war a toppatoo yi jëm ci néeg yi ci lu mel ne ay lal ak xeet yu mel noonu yooyu ñu ngi ko doon wute ndar fa lañ wuti woon lu mel ne ay lal ak mboolem yi nga xam ne rek am néeg dana ko laaj ak nekk waayu kër bagage yu bari yooyu nag nga xam ne booba oto jàppandi wutoon ci ay gileem rek lañ ko doon teg ci sufi gileem la woon sufi gileem yooyu nag doon jóge ndar di ñëw Daarul Mannaan te ay bagage yoo xam ne moo waroon a nekk ci kër ga loolu yàlla àtte benn pël daal di ci yem daal koy gis gisee nag saako yi ñu teg ci kaw gileem yi xam naa la ci ay tànkelal moo ko nuru ay ngimiñu fital ndax yooyu jamono ñoom seen fital yi daan yor fital yu mag yi la daan yor maanaam fital yi nga xam ne day gudd nii tànkelal yi nag ak sàng giñ ko sàng moom jàpp na ne ay ngànnaay la yoo xam ne suñ bee koy dajalewaat ngir war a xeex ak tubaab yi tax mu daal di dem nag ca mbaaxaan ba nga xam ne moo nekkoon chef de canton foofu ci Ndula daal di ko koy wax
ne ko sëñ bi kat gis naa taalibe mi yor ay ngànnaay yu bari jóge Ndar ña ngi wut ak moom Daaru Marnaan jàpp naa ne day bëgg a fayu ci li ko tubaab yi defoon fekk itam waxoon naa la ne la sëñ bi mu jógee Gabon ba jaar Dakar noonu ñëw Ndar tournée boobu mu defoon ci maanaam yoon wi dëkk yu bari yooyu mu jaar ak fenn fu nekk la ko fa toppe ci ay taalibe ak riir moomu booba ceddo yi ñu ngi koy dégg ñu ngi dégg maanaam jamono yooyu riir mi nga xam ne sëñ bi amoon na ko bës boobu ñu ngi koy xam taxoon nag ñu xam ne sëñ bi moom fi mu ne dooleem yokk na bu baax a baax dafa gën a am doole waaye mbirum wàññikuwul loolu nag suñ ca boolee nag déggaan nag ay ngànnaay yi muy toppatoo day not ci xel ne kii ku bëgg a fayu la loolu tax mbaaxaan biñ ko waxee loolu moom it mu daal di koy gëm daal di def rapport daal di bind yónnee Ndar ci gouverneur Ndar bi wax ko ne ko kat Amadou Bamba mi ngeen indi nii defe ne noppi na ci yéen noppiwul ci yéen mi ngi ci ay pexe ndax jot naa ay xibaar yu wóor ci ne jënd na ngànnaay yu baree bari Ndar ba ma ngi jëm ci këram googu ci Daaru Marnaan loolu tam daal di nekk mbir moo xam ne yëngalaat na tubaab yi ñuy xool man pexe lañ war a def na ngir kon jubluwaat ci ay mbiram bala leen a song fekk rek taxatul ñu ñeme sëriñ bi lool ndax tibb tàng la woon boo xam ne ñu ngi ko bëggoon a yàbbi ba niñ ko mujjee indiwaat fii jàpp ne danañ mën a am jàmm ci moom su jekkiwaate ngir di leen song nag loolu dootu dal seen xel looloo taxoon nag ñuy xalaat lañu war a defaat kon ngir téye ko waaye gouverneur moom léegi ni mu def mooy dafa mujj woo chef de canton yi ne woon ci réew mi yëpp dajale leen foofa ca Ndar ngir laaj leen nag ñoom seen xalaat ci rapport bi nga xam ne mbaaxaan bind na ko ndax wér na wala wérut daal ngir leerlu ko li mu defee noonu ba chef de canton yi daje foofa ca Ndar mu laaj leen xalaat ci rapport bi mbaaxaan bind daal di ñu jàngaat ko ci seen kanam ñu dégg ñu bari nag booba dañ ne tekk ñoom mënuñ cee weddi mënuñoo saxal waaye Buur Sine Coumba Ndoffène nag moom mooy ki nga xam ne moo jóg taxaw ne loolu moom amul daal di koy dàq daal di seetal sëriñ bi ci tuuma yooyu ñu ko bëgg a teg ba keroog sax mbaaxaan tàng na ci moom ne ko yow yaa nga jaxaaw man ma nekk sama kanto nekk nu la jot samay xibaar yu leer indi ko nga taxaw naan ma lii amut fan nga ko teg mu ne ko damaa xam ne rek moom ni ma dégg ay mbiram du war a doon koo xam ne day yut ay ngànnaay ak a xeex ndax loolu mbiri ku bëgg àddina ku bëgg nguur ak àdduna mooy def noonu te moom ni ma dégg ay mbiram xam naa ne loolu yitteelu ko foofu rek laa joggi wax ne loolu amul ay tuuma la ba ñëw ñaar ñu xaw ci xàqante tubaab bi nag gouverneur bi ne leen loolu jëru ko léegi nañ def test xool rek nañ ko wóorlu man danaa fa yebal ay ndaw ñu dem visiter kër ga xool waaye nag danañ ci sart nag ne moom bu fekkee la ñu xool li ñu wax dëgg la fekk nañ fa ay ngànnaay yow Buur Sine Coumba Ndoffène mi wax ne loolu amul moom dañ la summi sa daraja dis na la ko xañ sa mantom chef de canton moom da nga ko ñàkk waaye nag su fekkee fekk nañ nag li nga wax di dëgg nga xam ne ngànnaay amu fa kon suba moom mbaaxaan mi wax ji te fekk amul mooy ki nga xam ne suba moom la ñuy folli moom mooy ki nga xam ne moom itam des na ko wàccee ci darajaam loolu lañ fa mujj waxante tubaab bi daal diggi nag ne moom dana fa yónnee ay ndaw Buur Sine nag bi mu fa jógee moom it war a ñibbiwaat jaxaaw ne ba tollu njaareem moom it daal xelam moom it di xaw di ñaaw ci ndax ceddo yi xamante nañ mun daal sama xel dalut dara ndax mbaaxaan déggoon naa ñu wax ne baayam muy Lat Joor jébbaloon na ci sëriñ bi njëkk muy nelaw ba jébbaloon ko ak njabootam te sëriñ si dañoo bari kóllëre ragal naa dana jéem a defi pexe ngir yóbbu fa ngànnaay ngir bu tubaab bi demee man ko faa fekk te kóllëre gi baayam amoon ak baay mën naa tax bu demee jëm ci kër ga duñ ko tere mu dugg ca kër ga te bu fa duggee mën na faa bàyyi ay ngànnaay te man nit bu ma demee ngir xool loolu wala jëm waxal ko sama bopp ngir waa kër ga bàyyi ko xel suñ ma fa déggee mën nañoo jàpp ne ay ngànnaay amoon na fa maa fa dem jële ko fa kon nag loolu jaaxle naa ci waaye nag mu daal di yónni kenn ci jaraafam yi
ne ko da ngay dem Daarul Mannaan ci sëriñ bi nga waxal ma ko lii ma lay wax boo demee nga leeral ko li xew xamal ko ne ko tubaab bi dañ ko mbaaxaan dafa bind rapport yóbbu ci tubaab bi wane ne daa jëndi ngànnaay di bëgg a xeex ba gouverneur dajale woon ñun ñëpp ñu ci laaj xalaat ma seede woon nag ne man loolu amut te wax dëgg taxul ma xam ko waaye dégg-dégg bi ma am ci moom laa xam ne kooku loolu warta nekk yitteem seede ga ma fa seede ne amul nag daa tax nag gouverneur wax ne suñ dikkee te fekk fa ay ngànnaay danañ ma folli danañ ma wàccee ci sama daraja te kee ma ko séqal ma xam ne ma ragal ne mën na faa ñëw foofa ci kër ga ngir bëgg faa andi ay ngànnaay ngir bu ñëwee fekk ko fa ma bëgg nag loolu ñu bàyyi ko xel jaraaf moom mu yabaloon suñu Moustapha Abdourahman mi ngi nettali wax ne suñu Moustapha lu mi ngi nettali wax ne kuñ wax Daouda Diouf doomam moo ko doon nettali kon loolu lu wér la ne baayam lañ yabaloon ba mu eggee sax ci taalibe yi nuyoo egg si Daaru Mannaan nuyoo laaj ci sëriñ bi booba maam Cerno lañ ko yabal booba maam Cerno it moo nekkoon jëwriñu sëñ bi nekk jëwriñ joo xam ne daanaka moo nekkoon buntub sëñ bi lu ëpp ci moom la daan jaar tam mate woon ko lool rafetoon lool am xel ak fit ak njàmbaarte itam fi mu féete woon sëñ bi daal fu am solo la tamate woon ko bi mu laajtee nag ñu joxoñ ko maam Cerno yóbbu ko ca bi mu eggee nuyoo ak moom it xamul sëñ bi jàpp na ne sax mooma waaye bi mu ko waxee li ko buur Kumbar Siin yónni nag ci la ne ko waaw kaay daal di jàpp ci loxoom ñu jóg dem ci sëriñ bi ñëwee ci sëriñ bi am na ñun fa fekk waaye sëñ bi yeewi leen ñu génn ba wéet moom ak sëriñ bi ak ndawle rek mu waxaat ko ndaw li daal di jaaraat fi mu jaaroon li ko buur Kumba Siin buur Kumba Ndoofeen Juuf yónni lépp mu leeral ko ko leeral nag ci la sëriñ bi nag wax maam Cerno la ko nañ xool seex si jëwriñ yi kenn ku ne ñu jël ci moom dañ ci jël lu mat fukki nit ñoo xam ne kenn ku ne day joxe am nombre ci ay dong ay blim ñu gaw kër gi ba nga xam ne mbaaxaan moom bu fi ñëwee du fa mën a dugg loola it noonu lañ ko defee waaye fekk nañu toll fi ñu war a yëkkatee jotaay bi waaye incha allah danañ ci dikkaat leeral bu baax la fa mbaaxaan dikki ndax loolee buur Kumbar Siin doon njortu mbaaxaan moom loolu la def ginnaaw ba ñëw ni ci kër sëñ bi ngir bëgg faa indi ay ngànnaay waaye sottiwul ndax dong yi ñoo ko gàllankoor loolu buñ dellusiwaatee rek incha allahu taala danañu ko leeral ok jërë ngeen jëf